Assalamualaikum warahmatullahi ñu ñëwaat rek ci Al Khalifa TV ñoo ngi ci TikTok bi mais bëgg na dem mbokk julit ne dem di abonné ci la nga xamantene mooy suñu chaîne YouTube bi mooy Al Khalifa TV su ko defee rek am suñu benn mbokk julit bu laaj mi Omar Ba mu ne day laajte koo xamantene day sangu set fàtte benn cër mooy lan mu fàtte raxas tànkam dem taxaw di julli xelam jokk ne amul mu fàtte kooku la mooy atte kon lenn mooy am il faut nga xam la mooy farata yi pour xam ne yow li nga fàtte jar na lii wala jaru ko farata yi mooy lan mooy al faw al niyatu al fawru al dalku ak lan mooy al umum mooy ñeenti yooyu mooy yéene ak dalku mooy bomb fawru mooy gaaw wala toftale ak al umum mooy matale cër bi yépp yaram yépp na matale ko kon su ko defee rek képp koo xamante ne day sangu set bàyyi benn cër si cër yi kooku su taxawee di su paree ba julli tisbaar julli timis julli takusaan julli timis dem ba géewe xelam jokk ne moom am na benn cër bu mu fàtte mu raxas kooku julli yi mu julloon yëpp yàqu na sangu bi tamit baaxul su ko defee day demaat cër bi mu bàyyi woon mu mottali cër boobu ba pare julliwaat tisbaar julliwaat takusaan julliwaat timis waaye nag bu dee nag dafa nekk si cër yi jàpp yi mu fàtte ko ba julli tisbaar takkusaan xelam jokk ne moom am na cër bu mu fàtte woon waaye mu dem jàpp su jàppoo rek bu doon tànk yi la su demee jàpp rek kon moom li muy fay mooy rek mooy tisbaar bi lay fay takkusaan du ko fay parce que jàpp bi muy jàpp mooy matal la nga xamante ne mooy sangu bi parce que tànk la bàyyi woon waaye nag bu dee nag si cër yi nga bàyyi dafa nekk si yaram ama yaram booy jàpp mënul egg doo egg si foofu kon bu dee si yaram bi la rek day am beneen atte mooy lan jàpp julli yi nga julli woon yépp danga koy fayaat ba nga dem ba sankuwaat set wala na dem ba li nga fàtte woon ne dem na liwaat ko na mottali ko soo ko mottalul nag diggante bi nga sangu set noonu diggante boobu yépp julli si julli yépp danga koy fayaat su ko defee rek képp koo xamante ne bàyyi na benn cër mi loxo mi tànk lu mën a doon soo demee ba commencé julli sa xel dem si loolu bu dee am na waxtu yoo julli woon da ngay dem mottali loolu ba pare dem jëlaat julli yi nga julli woon yooyu yëpp nga julliwaat ko waaw su ko defee rek loolu yi tontu suñu mbokk boobu mooy Omar Ba mooy rek leneen moo ne parce que la moo tax parce que al fawru ak umum ñaar yooyu mooy lan toftale bi ak matale bi loolu moo tax cër boo bàyyi rek il faut na mottali ko waaw su ko defee rek ñu yàlla def na daal defuñu sutura wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu